góor gi ne leen seen baay di Abraha yónnee na bataaxal ne nañ leen génne waaye yamul rek ci génne leen nee na yow Masruuq sa baay nee na dañ la def ngay buur ci kaw Yaman ak ci Sanaa xale bi nga xam ne nag moo di Masruuq te yëgul dara ci yaramam moom gëmewu ko di ree mu ne leen seen baay nee na séddale na nguur gi ci seen diggante yéen ñaar yow yaa yore nguur gi yow Masruuq waaye nag ndigal li ak joxe kaddu gi ñu ngi ko bàyyeeg sa jigéen bii nga xam ni moo di Basbasa Masruuq daal di ne suñu bàyyi nii rek la mës a def ba ñu nekkee sax ci suñu biiru ndey dañoo séddali ko woon lépp ñu bokk ko benn yëfi dof yi muy wax léegi Basbasa mi am xel daal di ne mbir mi kon mu ngi ci suñu loxo comme que suñu bàyyi moom jël na nguur gi séddale ñu ko jàpp yegg sum yóbbu kon nag mbir maa ngoog léegi nag ñu dem ci fi nga xamee ni nag moo di fi kilifay Xuraysh yi daje góor gu baax googu nga xam ni moo nekk ci kanam jiitu ñu bàyyi ko xel moo di Abdul Muttalib léegi nag am na ku ñëw daal dina yéen waa Xuraysh man day ndaw la kii di wàcc ci fas wi moo ni man dañ maa yónni ndax bu leen fàtte ni arab yi kenn ku ci nekk yaa ngi ci ndimbal ci say mbokk ngir Abraha mi dal ci kaaba gi kii ñëw ne ndaw la te ndaw kat desu ko rey li ma leen di indil ci xabaar nag bu leen neexee xayrun bu leen naqadee tamit xayrun man daal lu ci mën a am rek man dañ maa yónni ولعلي مغلوب على أمري xëy na sax man أن أقوم liñ ma teg بين mënuma koo bañ a ربيعة jëfe ndax maa ngi jóge ci ngir Bani Rabia يا أيها الملأ من nee na yéen mbooloo mi nga bokk ci Xuraysh الحميري man maay ku ñuy naan Anaata te dëkk ci Himyar ngir Himyar فلما علمت بزحف أبرهة tey tamit kilifa laa fu ma dëkk muy ca Yaman تصديت له bi ma xamee ni Abraha mi ngi waaj وأسرت na ñëw عنده tëj ci kaaba gi te may arab dama ñëw man it ut sama doole def وأبقى li ma war علي te mooy dimbale الذي sama mbokki جئتكم arab yi به الآن waaye Abraha duma na ma duma na samay soldaar moo tax ma ñëw taxaw ci yéen waaye nag moo ma yónni moom Abraha قبحت وقبح مرسله ah góor gi nag كنا نرجو أن yow day yaa ko bon yow da ngaa fexe ba Abraha di la yónni duma la ba toroxal la di la yónni ci say mbokk yow daal yaa koy yées lii day gor waroon na ko bay معشر قريش daal di ne yéen ñi dëkk ci Quraysh yéen ñi bokk ci giir gi rey leen kii ndegam Abraha ko yónni koy waaj a rey mu ne leen dëgg la dañ maa yónni Abrahama yónni waaye xam leen ni aaday arab tëraloon nañu ci ne ndaw de su ko rey kilifa yi daal di ne ko ni nañu def Aba Rixaan te mooy ki ñu gisoon ci film bii weesu te ñu reyoon ko rey yu métti yéen ndax Abraha ko yónni woon nee na noonu lañ lay def mu ne leen déet وقد استجار بنا gis nga nag Abdul Muttalib a ngoog di maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moo jur Abdullah قبلتم ما جاء nee na kii day فهو والله dañ ko شأنكم yónni rek وإن kon nag رفضتموه li am moo di déglu leen li mu indi bu fekkee li mu indi mën ngeen ko nangu xayrun bu fekkee mënu leen ko nangu ngeen bàyyi ko mu dem waaye ndaw la moom bu leen ko xooli bëtu Abraha أبرهة الآن ñu ne ko waxal li nga xam ni moom lañ la على yónni ساحل البحر mu ne Abraha la leen di yëgal ولم يزل lim بينه ma wax nee na وبينكم mu nga ca fi ñu naan حتى marfa'u يصل leyl إلى بلدكم ci ay doj la yoo xam ne ñu ngi ci Asir Asir mu ngi ci biir Makka أنه nee na léegi يقول kon لكم Abraha nee na ay أنا weer a لم des mu yegg si آتي Makka حربكم. kon nee na ñëwul pour xeex ak yéen هذا arab yi البيت الذي waaye عندكم. nag Kaaba gee ko tax a فقد jóg بنيت لكم nee na kon ngeen بيتاً xajal ko خيراً yoon منه laalul arab bugg leen a rey waaye Kaaba gi la bëgg a mam الله وفضفاك ah لا تقطعوا kilifa ak réew mi daal di ne ko ni يقول لكم yow yaa ko ñaaw li nga wax إن لم yal na la yàlla تعرضوا لي gàcceel بحرب فلا حاجة لي في góor gi دمائكم di dolli li nga xam ne moom la ko Abraha yónni nee na بيتنا الذي بناه lii ngeen di naan Abraha yéen la soxla soxlawu leen Kaaba gi la soxla arab yi nag ku laal Kaaba gi laal nga ju ndax Kaaba gi suñu maama ko tabaxoon benn waaye ne pëccët ci làng gi bëgg koo rey لا تؤذوه ñu ne leen bu leen ko rey Abdul Muttalib na leen bu leen ko rey قالتنا ndax kii ndaw la wax naa leen ko يا sax هذا kon nag ارجع إلى أبرهة فقل له yow dellul ci Abraha nag ولا يريد حربنا bu fekkee ni bëggu la xeex ak ñun ñëwul dal ci arab yi suñu néeg bi rek la bëgg a dal ci kawam nee ko ñun ay commerçant lañu ñun xam nga ni musuñoo taxaw ci di bëgg a xeex waaye nag
am na loo xam ni ku ko laal moo di néegu yàlla bi nga xam ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ko tabaxoon te képp ku namm lu bon ci kaaba gi laal nga ko laal nga ñuy tamit. أما هذا البيت الذي يريد هدمه فقد بناه خليل الله إبراهيم بأمر من الله إليه. mu nga kon Abdul Muttalib wax. وما أراده من جبار إلا قتل. nee na bépp saay-saay bu jóg bëgg a toj kaaba ak yàlla gi. يا رب لا yàlla dana la alal. nee na yow yàlla mayal sa néeg bi sak aar te tamit yow yàlla boo bàyyi kenn ñëw am lu ñaaw lu mu jëmale kaaba gi te mu am lu mu bëgg. yow yàlla amuñu kenn ku ñuy yaakaar ku dul yow ci mbir mi kon lii la Abdul Muttalib doon ñaan yàlla aar ko kaaba gi. يا معشر قريش. Abdul Muttalib nee na yéen waa Quraysh. فليخرج معه أبنائي. nee na waa ji nga xamee ni moo fi indi yóbbal bi boole leen kook samay doomi bopp ñu yóbbu ko ba fa mu jëm kenn bañ koo rey yéen Abdul Muttalib teraanga jeeg jom jeeg. ولا يحبسنكم ذلك عن الإعداد لرحلة الصيف. nee na kon nag بجمع أموالكم للتجارة. loolu bu mu leen teree Abraham mii di waaj di ñëw bay waaj a dal ci kaaba gi bu mu leen tere ngeen jël seen alal فورب هذه def na ngeen ko doon defe maa ngi giñ ci borom néeg bi ne Abraha du mën ci néeg bi dara kooku bu ngeen yeboo dalal ci seen xol Abraha du fi mën dara. أين الموليان؟ am kilifa gu ñëw di laaj Sayfu ibn Zi Yazan mu ne ko ana kilifa gi mu ne ko kilifa gi nekku fi mu ngi ci kaw nekkul ci néeg bi mu ngi ci kaw di seet gawar yi nga xamee ni ñoom ñooy waaja dem ak di waaja dikk. هل عرفت نبأ القافلة؟ léegi nag ñu baax yi ñëw seet ci ki nga xamee ni moo di Nu'man ne ko ndax xam ngeen xabaar bi moo di gawar yi nga xamee ni caravane di jóge Makka di dem fële ci Baytul Muqaddas moo di booru Sham. انصرف يا فتى. nee nañu day li fi jóge ci Makka di dem tey ay caravane am na ci ay góor yu bare bari yu ci ànd waaye bu ñu fàtte ne Abdullahi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la mag ñi di waxtaane naan mbooloo moomu ci ànd bu ñu fàtte ni Abdullahi mu ne leen Abdullahi moom mooy ka nga xam ni moom la ñu naroon a rendi par baayam jote ko ci téeméeri gën. Abdullah ibn Abdul Muttalib. ne ko ndax xamoo Abdullah mu ne ko Abdullahi moomu Abdul Muttalib moo di baayam mu ne ko ndax fàtte nga lu doxoon diggante Abdullah ak dee ndax tuuti mu waroon a dee waaye Abdul Muttalib jot xale bi daal di ne góor gi daal di ne loolu day xanaa dag ma koy fàttaliwaat rek waaye man fàtte woon naa mu ne ko toogal bon ma wax la Abdullahi nii bu mu jaaroon ba mucc ci dee lii nag gisoon ngeen ko moom lay nettali góor gi keroog ba nga xamee ni Abdul Muttalib ñëw na ci jabarkatu kaahidatu bani Saad di waxtaan ak moom waxtaan bi أحد أبنائي عند الكعبة إن توافى لي من البنين Abdul Muttalib dafa ne woon bés ma amee fukki doom yu may dimbale ci liggéey bi di ma aar danaa jël kenn jox ko yàlla ni ki sama maam Ibrahima bëggoon joxe yàlla doomam ja Ismaïl wala Isxaaq منهم قدح وأجالوا القداح فخرج القدح الذي عليه اسم mu nettali gisaanekat bi nee na nag ba ma amee fukki doom war a yoole benn doom yàlla فقلت لا bi ma demee nag ñuy génne di wontele mel ni luy naan loterie lu génn rek dal ci Abdullah mi ci gën a tuuti. عندئذ اعترضني هؤلاء الرجال mu ne nag ma jéem a matal këllëre la ma jaayante woon ak yàlla ma jël Abdullah yóbbu bëgg koo rey waaye keroog magi dëkk bi nee nañ ma du ci dal wutal pexe waaye nag dem di rey sa doom kooko day duñ la ko nangul kon nag yow Abdul Muttalib wutal keneen ñu rey ko wala ñu wut leneen rey ko. هل تتوسم فيه شيئا مما تطلب؟
kooku nag moo di Abdullahi kon ki ñu jote ci téeméeri gëléem góor gi na ko waaw Abdullah ndax da nga faa gis ci moom mandarga boo xam ne mandarga bu spécial la bu kenn إلى أبيه شيخ قريش góor gi daal di ne وأنت والرحيل إلى mës naa jógee ci fi ñuy tuddee Waadi Tawasir ànd ak Sayf ibn Zi Yazan لدي من البشارات nee na والأمارات keroog gis naa ni am na ay tegtal ak ay mandarga yoo xam ni ku mu nekk ci yow dara ngay dooni wala dara lu am solo génn ci yow te loola yaakaar naa ni gis nañ ko ci Abdullahi bi doomi Abdul Muttalib léegi nag xam ngeen ni nguur gaa ngi ci loxo Masruuq ak Bashbash مرحبا بالملك المسروق kilifa yaa ngi leen di sargal ملك صنعاء واليمن ngi naan yow day ñu ngi lay félicité yow mi nga xam ne yaa ngi buur Sanaa ak Yaman ñu ngi félicité yi tamit sa sœur bi nga xam ne tamit بوركتما moom ren la إذ تستهلان عهدكما بدخول القليس وحضور الصلوات góor gaa ngi naan ko bala ñuy am mbégte dëgg-dëgg li nga xam ne seen baay moo ko tabax muy néeg bu mag ngeen ñëw dugg ci ubbi ko inauguré ko loolu day moo doon suñu mbégte Bashbash ak Masruuq ne doon na gën a jekk suñu baay fekk ko moom mi nga xam ne dafa dem moom Abraha toju ji Kaaba ga nee na kon nag سوف يسوي ببيتها الأرض mu ne kon nag Kaaba googu nga xam ne sama baay dem na ko toju ji danañ ko maasale حجة العرب ba mu nekk suuf waaye néeg bii nga xam ne sama baay ko tabaxoon dinañ ko inauguré te mu nekk lu am solo ki ngeen di gis nag moo di Abdul Muttalib اللهم إن المرء يمنع رحمه kon nag gis ngeen ni Abdul Muttalib ba nga yëg na ni Abraha ngi ñëw ak ay ñayam ak ay soldaaram moom Abdul Muttalib إن كنت تاركا nee na yow yàlla yow rek yaa moom sa néeg bi te sa néeg bi yaa ko mën a aaral sa bopp والفيل كي يسمع te yi tamit gis nga ni ñay yeeg doole Abraha ngi ñëw kon nag néeg bi yaa ci mën dara yow yàlla loolu moo tax Abdul Muttalib jël waa Màkk yëpp na leen daw leen nëbbu ci gis ngeen leen ca kaw doj ñu nëbbu ñu nga nële taxaw moom rek moo taxaw ci biir buntu Kaaba bi ñu ngay naan yow Abu Talib yow Abdul Muttalib ñëwal yow Abdul Muttalib ñëwal bala lay gaañi di sonnal بشراك عبد المطلب moom la ñu koy wax بشراك سيد العرب yow sangu arab عير أربحت عادت عير قريش من رحلة الصيد أربحت لكو تجارتها أضعاف mbégte am na فأين ndax Quraysin seen alal yi ñu dajale woon dem di ko jaay maanaam def ko marchandise di ko jaay jëndaat marchandise ñibbisi te mooy rihlata shitaa'i wa sayfi loolu day ñu ngi lay yëgal ni am na xabaar bu neex moo di ne seen marchandise yëpp jar na te jënd nañu marchandise dellu si kon nag bu defoon sa alal بخير yow day يا أبتاه am nga bénéfice فأين هو؟ loolu la ko تركناه magu في dëkk bi يثرب daan doon yëgal عند أخواله بني النجار mu laaj moom Abdul Muttalib doomam Abdullah ne leen yéen a àndoon jóge Màkka dem Saam anamu gaa ñi ne ko kat ñun ñu ngi ko bàyyi ci ay kër nijaayam ndax dafa feebar si biir su metti moo ko dal mooy Abdullah yi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko feebar a tax ay nijaayam ne du jóge foofa looloo tax ñun ñu bàyyi ko fa ñibbi si إلى أن Màkka ينتعش mu ne leen waaw lu tax toogu leen ak moom ba mu wér wala ba xam lan moo ko dal ngeen indi ma xabaar loolu day mooy li gënoon إنما ànd ak قدمنا moom مع العير ñibbisi ni ngeen ànd ak moom dem Abdoulaye day noonu laa bëggoon ngeen def اتركاني nag nee na may leen ma tuuti ولكني ngeen dem عائد إليه يا أبتان ولن gaa ñi daal أبرحه dina ko ni حتى أرجع xam nañu ne به yëf yi day سليما معافى naq dina la kon nag dinañu dem foofu ñu bàyyi Abdullah mii sa doom ñu jëli Abdul Muttalib a ngoog أي رؤيا nee na Abdoulaye mii ñëw ne ma dama feebar dafa feebar te mu أهواه àndoon ak ay nit tukki te dellu si wul لكأنما وقع الآن feebaram boobu ndax dina ci jóg
te Abdoulaye mooy bàyyi yoon Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. góor gi di Abdul Mutalib naan am na gént bu ma géntoon yàgg na te gént li ëpp ci li muy firi ca kanam la nekk. te man nag sama yaram dafa daw. moo di ne man yaakaar naa ni Abdoulaye miñ ne ma ni dafa feebar te mu nga Yasrib bu mu nga Medina dafay bëgg firi gént gi ma musoon a gis démb. gént gaa ngoo am na gént gu ma géntoon benn baat gi ma woo naan ma dana dem te du dellu si. biddéew la boo xam ni dana fenk waaye bu fekkee dootul leeral. waaw loolu mbaadu mooy ne Abdoulaye mi feebar ci biru ànd ak gëléem yi di dem mbaadu dootul dellu si. mbaadu kooku nga xamee ni moo di Abdoulaye te lamboo mbootum adduna ak mbootum alaxira te mooy leeru yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu may ko soxna te soxna si daanaka ñaari weer rek la am ci ëmb. Abdoulaye nar a dem te du dellu si loolu mbaadu mooy firi sama gént bi. mbaadu Abdoulaye mi nga xamee ni jote woon naa ko ci téeméeri gëléem ngir mu dund mbaadu téeméeri gëléem yooyu moo firi lii. ndax bu fekkoon ni ren dinaa ko na ma ko naroon a def gannaaw ba ma niseree ne dama koy jox yàlla yi kon xëy na du yegg si fii waaye mbaadu téeméeri gërëm yi ko jote woon leer gi mu lamboo woon te mooy an nuurul xaqiqa mbaadu kon leer googu dafa nekk ci soxnaam mu ne leer googu nga xamee ni ëllëg moom la arab yëpp di gëm te mooy leer gi dara génn ci moom kon nag nee na mbaadu Abdoulaye Madina ga mu nekk dafa jël leer ga jox ko moom ngeen gis noonu la ci misaal leeru yoon Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam gannaaw ba mu toxoo ci Aminatu Abdoulaye war a génn adduna. loolu la Abdul Mutalib géntoon am lu koy wax ci baat mbir yu mel noonu. يوشك أن يولد فيكم مولود يا lii tamit delloo si naa ko ndax sama xel la nekkoon mos nañ ma ko woon ci ay nelaw te moo di nit ku bokkoon ci diine yonent Yàlla Isa doon wax ci ay nelaw maa ngi gis di dégg mu ne dina am ku juddu ci arab yi ëllëg koo xam ni bés bu ñëwee mooy doon sangu bindéef yi. أيكون الذي في بطن آمنة من عبد الله Abdul Mutalib daal di ne mbaadu leer googu moo nekk ci faaru soxna su tedd ci di Amina ndax Aminatu itam kat dégg naa itamit moom it bañ ko mayee Abdullah suñu nopp moom it muy nettali ne yaa Abdul Mutalib moom it am na lu mu yëg kii nag doon xarit ما عهدت على آمنة ابنتي ودان جاخسوك آمنة muy waajuru Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom it Aminatu nettali na ko ne bi ma yëgee dara ci sama biir dégg naa ku may woo naan ma ci sa biir bi ci la ngën ji mi def nekk yow mi leer googu taxu na ci yow nee na man Aminatu xam naa ci moom dëgg goo xam ni musuma wax dara du dax kon nag xaritam boobu nee na Aminatu moo ko wax ni ay malaika ak leer ak ay baat yu dul gis seeni borom doon nañu wax Aminatu sayyidul umam sangu mi def yaa ngi ci yow te tamit li nga yore ci leer nekk ci say faar moom mooy ki adduna yëpp di xaar moom mooy ki nga xam ni lu leer mooma te tamit leer gu am ci biti ci leer googu lañ ko jële kon Amina lii tamit mu nekk li buñ ko dendalee lii nga xam ni moom lañ ma nekk léegi ne Abdullah feebar na kon dafa mel ni fii yëf yi doy na waar loolu la Abdul Mutalib yëg Abdul Mutalib mu nga noonu taxaw ci wetu Kaaba ga يا عبد المطلب يا شيخ arab yëpp a ngi daw ñëw naan ko Abdul Mutalib dawal te doj yee yéeg nëbbutul ndax Abraha ngi ñëw ak ay soldaaram yow rek nga taxaw fi yow Abdul Mutalib هائل الخلقة وقيل لي إنها طلائع زحف أبرهة nee na yow Abdul Mutalib li ñu nekk li ne Abraha moom la am ci doole li feeñ tuuti la ndekete la ca dese ngi ci ginnaaw Abdul Mutalib dal di ne ko dégg naa ne ñu ne Abraha jël na suñuy nag jël na suñuy gëléem jël na suñuy fas ndax lu mu fekk ca gannaaw réew ma rek jël na ko yóbbu man day dinaa seeti Abraha waaye Abraha am na beneen mbir mu ko soxlaal jàppalu woon na doomam
doom ji indi nañ ko ci kaaf na mu ko waxoon mu ne nag doom waaw yaa ngi mel nii bu nekk war ngaa bàyyi xel seet sa bopp lii moo gën wala ni nga nekkee woon nekkoon sama loxo ndeyjoor sol lu rafet doo def dara moo gën wala ñu def la nii comme xaj dugal la ci kaaf déng la ana yi nga yore woon ci ay naataange xale bi dëgër bopp ne ko da nga maa bëgg a def rek buur comme yow may def wurus ak xaalis ci samay loxoog ci samay fu nekk lii nag moo ma gënal ndax lii ma nekk ci am dignité moo gën ma nekk ci sa wet te du ma am dignité Abraha ne ko soog ndof gi ñëwati na waaye nag dof moom li koy faj yomb naa xam mooy yar mbaa yet أتمرد في الحرب أتمرد في الحرب يا ابن راعية الغنم Abraha nee na ko أفرغ لك dëgër bopp أم لما أنا فيه wala amuk fit akuk njàmbaar ñu boole la ci soldat yi loolu rek moo fi nekk léegi nag xam naa ni dëgër bopp moom ngay jaay kon nag sag dee jot na léegi moom dañ lay daal di rey rek اليوم ah اليوم Abraha nga koy xëbal nee na ko tey ستكون القاضية tey daal tey lay mujj الإعدام ngay doxee dund ba faaw mbaa nga doxee fi dee ba faaw التمرد في الحرب waaye nag xamal ni deem ne la gën a jeg loolu moo tax chef d'état-major bi daal di ne Abraha dama lay ñaan nga dimbale ma ci sa prince héritier bi يخرج nga أمامي may ma man nga baal ma man ma garanti dundam ak léppam nga tin ma ci قليلا xam nga kon nit ku ci nekk am na koy rus خاشعا مطيعا Abraha boo seetloo sax bëggul woon rey doom ji waaye daf ko bëggoon a xëbal tiital ko yi tamit bëgg koo def gor bëgg koo def góor waaye doom ji moom li mu bëgg moo di bàyyi bi dee mu yore nguur moom bëggul séddoo nguur te jotagul nguur loo tax Abraha ne ko nag danaa la génne ci kaaf gi waaye da ngay sujjóot sama kanam toroxlu wane ni man maay sa bàyyi bu dul woon teeg kooku di général bi day du la bàyyi waaye gis nga nag léegi Abraha jéggal na ko ndax am na ko ko garanti Basbasa itam mi nga xamee ni buur la ak Masruq ñoo remplacé seen baay هذا عميل يعمل nee nañu kii day ku ñëw la rek di joxe ay xabaar kon nag ay ma laaj ko lan moo xew ñu ne ko waaw suñu baay Abraha ndax dugg na ca Kaaba ga dugg na Makka ndax Yaksu mu nga ca kaaf ga هل زال في قبضة أبي أم تمكن من الفرار؟ wala dafa daw moom ما Yaksu أرسلناه وراء أبي Basbasa ne ko ولكنه affaire كان ينظر mbir لنا yooyu yëpp سواء taxuñoo jóg إيه يا فتى لقد رسى ابن ذي يزن على سواحل عدن Basbasa daal di ne ana إنها لكارثة Zi Yazan fu mu toll في الشمال mu ne ibnu Zi Yazan بينما fi عدوه mu nekk يقتحم léegi بلاده في الجنوب moom it wuti na woon ay soldat daanaka من moom it يتصدى له؟ lu penku Yaman من te la يرد عن toll ممكن هذه الطعنة léegi nag المفاجئة؟ ñi ngi bëgg a xam ndax am na ndimbal ci persan yi wala déet غاب عن أبي am na أن mbokk yi يؤمن laaj ظهره. persan yi ci jamono bi ñan la moo di ci jamono bi ñoo xam ni waa Iran la ndax foofu la ñu nekkoon te jamono boobule mu laaj nan la ñu war a mën a toll gaal yi nga xamee ni moom la Sayf ibn Zi Yazan wuti woon doole dina ko juróom benn لقد أتى من البحر ba ci juróom على ñaar سفن كسرى dina ملك ko الروم. soldaaru Sayf ibn Zi Yazan ni mu toll فاجتمعنا ne mu ngi ci toll ci war a بتعيين toll junni ولم نعطي tey ذلك tamit بالا. ñëw nañu ba yegg si ci fi nga xam ni moo di Adan رويدة Masruq di wax كم عدد السفن Basbasa ne ko وهل عاينت الجنود ndax gis nga soldaaru Sayf ibn Zi Yazan mu ne ko فلا تزيد عن gisuma 6 سفن ñëpp كبيرة daal أو 7 waaye juróom benn ba ci juróom أما ñaar عن الجنود ci ay bateau yu fees ak فلا ay يزيد soldat عددهم de Sayf عن ibn Zi Yazan indi kon loolu day ولكنهم moom مقاتلون mooy li nga أشداء xam ni moom la ñu fa jëlee ci ay xabaar تمكنوا من القضاء mbirum على Sayf حامية ibn Zi عدن Yazan وضربوا معسكرنا واحتلوا القلاع nee na Sayf ibn Zi Yazan لابد dal na ci kaw soldaar yi Abraha ndax bu leen fàtte ni نخبره Abraha بهذه daa jubal Makka waaye Sayf ibn Zi Yazan mu nga ca booru Yaman di ñëw di dal ci soldaaru Abraha yi nga xam ne itam dañoo bëgg moom foofule kon nag indi xabaar bi neexal nañ ko mu dem léegi nag Basbasa mi ngi لا waxtaan ak ينبغي ki أن nga xam نرسل ni moo إلى أبي di شيئا من هذه الأخبار càmmiñam di بل Masruq علينا نحن أن نواجه الموقف mu ne ko
jaaduwul ñu yëgal suñu bàyyi ne ko soldaaram yaa ngi bëgg a dee ca wàllu pen لقد أعددت لك جيشا li war moo di ñun ñu taxaw dékku ko به أعدائي ndax suñu bàyyi fi la ñu bàyyi ñu nekk buur جيشا عظيما léegi nag waaye boo لي أنا ñu taxaw mu ne ko kan moo ciy taxaw pas-pasaa ne ko yow mii xanaa صنعته بالمال والحيل yow daal mu والترغيب nekk taxaw rek préparé beneen soldat حتى préparé آلاف beneen من أشد mbooloo الرماة mbooloo moo xam ni dañuy ñëw ممن كانوا دل يتآمرون ci على kaw. اليقين ويكرهون عهده ñi nga xamee ni ñoom ñooy waa Sayfu ibn Zi Yazan loolu rek moo fi des احتويت تمردهم kon nag nañu dajale Saaru juróom xayra ñaari awaan. junni ci ay ñiy sànni ay fet ذلك؟ boole leen ak yow لا nga ليس من préparé هذا nekk السؤال seen الآن. kilifa ولكن ànd ak استعد. ñoom boo bëggee هذه suñu معركة nguur gi yàgg مصيرة. boo bëggee yi tamit إن انتصرت li ñu nekk ñu yàgg ci حفظت ملكنا yàgg suum comme que mbiram وثبتك jeex na أبوك في suñu bàyyi ولاية jàpp na ko ñun ñoo yore nguur gi ne ñu dëgëral suñu bàyyi وانتهى شان اليكسوم إلى الأبد. أين نحن الآن؟ من léegi أرض nag الحجاز. Abraham yi avancé jëm Makka mu ngi ne fan la ñu toll léegi ñu ne ko ñu ngi ci Muhassab معسكرنا mu ne leen Muhassab foofu fan la Wamal géographiquement fu mu Muhassab féete على ñu ne مشارف ko ci tundi Makka rek la إذا أشرفنا على Abraham الغاية. kontaan nee na kon nag سنبحث ñun fenloo nañu المتنبئين ñu doon wax بشأن ni مكة dana am yonent buy génni ëllëg ca ونمحو Makka فرية القائلين. ñun day ñun fenloo nañ leen ndax itam ñëw nañu ba yegg si fii tiital waa Makka duma leen ci ay jaasi te waa Makka ngay dégg baatu ñay Abraham ne leen ci dugg si kon mooy Yaksum ak kilifa soldaar yi ngeen Yaksum léegi yaru na هل روعتم أهل مكة بالنظر؟ Abraham nee na waaw ndax xëbal ngeen tiital ngeen waa Makka ci yuuxu gëléem yeeg yuuxu ñay يقدمها الفيل تجول وتصول ليل نهار gaa ñi daal di ne لتفزع أعراض waa Makka tey fi البوادي mu nekk àndatuñu ak seen fi وتيأسهم من نصرة أهل مكة إيتم. أو التصدي لنا. amul kenn koo xam ne yaakaar nga ni di nga mën a dimbale waa Makka هل أغرتم على المراعي؟ mu ne ndax jël ngeen seen juri kër yi waa Makka daw nañu seen àll ya moom ay juri kër a fa nekk ndax jël ngeen قد gëléem أذنت yaag fas للرجل yaag xar ya سيد قريش gaa ñi daal وصاحب di عين ne مكة jël nañu lépp باللقاء. أجل أين هو؟ هو الآن حضر waa ji itam daal di ne am na kilifa Xuraysin gu ñëw mu ngi ci bunt bi nee na ndax mu dugg si وماذا يدعى؟ ñu ne ko kooku nu mu tudd عبد المطلب Abraham ne بن هاشم kooku nu mu tudd ñu ne ko kooku de mooy Abdul Muttalib ibnu Hashim moo ñëw bëgg laa gis كبير مكة. mu ne kon nag kooku Ajal mooy ya Mawlaay. notable bi gën a am هو maanaa ca رجل Makka جليل ويقولون إنه يطعم الناس في السبت ñun de xamuñu Abdul Muttalib dëgg waaye dégg nañ ne ku mën a berndeel gan la tey tamit kilifa gu am قد solo عظمت عندي شأنه. Abraham ne yéen màggal ngeen gan gii ñëw kat اصنع لي فرجة في جانب الخيمة. Abraham ne na wutal leen ma benn porox ndoll bu ma yërndoo gan gi ba xam gan gu ngeen di réyal te ju ñëwagul nañ ko yërnd nee na wutal leen ma benn porox ndoll ci berkelle yi ma xool gan gii ne mu nga foofu te duma gis kon nag Abraham séentu na ci porox ndoll bi gis na Abdul Muttalib a ngoog ñëw ba ci kaw Abraham am na lu ko indi Abraham am na lu mu séen lu ko yéem te mooy nuuru nubuwa ويسا ما أجمله وأعظمه. Abraham nee na kii moo ko am personnalité أي سيد قوم. kii mooy sangu ay nitam kii ku ko gis xam ne nit ku ñu war a màggal Abraham recevoir agul Abdul Muttalib أشر علي. waaye nee na gaañ yi yokk leen ma xel أمثل هذا الرجل ndax dama koy bàyyi mu ñëw toog يدخل فيقعد
mu toog ci sama wet ويجلس تحت أقدامي wala mu toog ci suuf وأنا أعلوه من عرشي wala man ma toog ci suuf mu toog ci kaw wax leen ma ñett ñi ban laa ciy def أجلسه إلى جواري أم أنزل أنا فأجلس معه على البسط ما شئت يا مولاي Yaksum ne ko nu mu la neexee rek ما شئت nu mu la neexee ليس هكذا أيها الملك di اليكسوم ko garanti ne na ko déedéet du Ba nii la ñuy maanaam waxee itam. buur buur bu la laajee doo ko ni ko noo ko gisee rek نكره أن يرى الحبشة nee na رجلا man li عربيا ma gisee يجلس mooy nga معك على toogal ko ci سرير suuf toog ملكك. ci kaw ndax boo dendeek moom éthiopien yi dañuy naan yow ñàkk nga solo kon nag lu وأنت fi am mooy ماذا ترى؟ toogal ak moom mu toog ci suuf ñu ne Yaksum yow noo ko gisee mu ne marché أدخلوا noo ko gisee ñu ne kon nag bàyyi leen góor gi ñëw حاجتك nee na góor gi luy sa soxla حاجتي أن يرد لكو الملك علي 200 sama ñaar téeméeri gëléem yu nga jël أخذها جنود say soldaar nangu ko laa bëgg ñu delloo ma ko léegi Abraha waaru góor gi ñu defe ni problème bu Makka ko indi mu ñëw naan sama ñaar téeméeri أيها الرجل moom Abdul Muttalib loo tax Abraha nekk كنت قد أعجبتني bi ma la gisee عندما teg رأيت naa la ku am personnalité ثم زهدت فيك waaye nag حين suur كلمتني naa la bi nga waxee ما هذا؟ nee na ko lii mooy lan تكلمني في 200 بعير nga may wax أصبتها amuloo loo may wax lu dul jox ma sama ñaar téeméeri gëléem ودينك te ودين yow آبائك néeg bi nga xam ne mooy si néegu bàyyi di say néegu maam di kaaba gi ma def noonu da ngay ñëw di baalu sax wala di taxaw أنا رب الإبل ah góor gi ne ko man maa moom gëléem waaye néeg bi moom moom فإن للبيت ربا néeg bi am na borom ba nag Abdul Muttalib gannaaw ba mu gisanteeg Abraha gis ngeen la mu tontu waaye Abraha ay soldaaram a ngoog bari lool jubal fa nga xam ni moo di Makka ngir ko ji Kaaba ga loolu moo tax مرحبا بالقائد العظيم العظيم وحد وحد كبير الديلم ñu ngay gisee di daje rek kii dugg ci nag هؤلاء وزرائي الذين أرسلت naa ni إليهم ñun ñëpp xam nañ ko mu di Sayf ibn Yazan فانتظروا نينا ين. وترقبوا وصولنا samay عند kàngam yi صباح yéen a ngi toog مرحبا di giseek man di ma jàppale مرحبا بوزراء ملك ñu ngi العرب wuyu ومرحبا بك أيها woote bi nga xam ni moom la ñu Sayf ibn Yazan woo ngir seetaat situation réew mi ak situation guerre bi fi ما mu toll أخباركم؟ كل أبناء المكاربة خرجوا bi mu laajee ne luy xabaar أموالهم وأنفسهم góor gu baax gi ne ko giru arab yi rawante naak ñi nga xamee ni وكل ñoo بني عبد di القيس في نصرة makaariba yi ñi nga عن xamee ni ci فقرة cosaanal أبي Maadi وكل Kariba فرسان وادي ñoom الدواسر sëtam الذين ñëpp تسموا génn فرسان nañu سبأ ànd ak arab yi يفدون ngir défendre ملكهم Makka حابل سيف ذي ñu كرب dëkk ci Wadi Dawasir yi tamit génn nañu ànd ak waa Makka Abraha bari doole rek waaye nit ñaa ngi jàppanteeg ñoom وأنف لكرامته ولعرضه ولبيت الله nee na kon arab yi génn di xeex def nañ ko ngir ñaari yëf كل أولئك ngir seen ngor تجمعوا رهن إشارة waaye tamit ngir défendre néegu yàlla فكم عددكم؟ Sayf ibn Yazan ne ni ñu toll أو يزيد mu ne ni ñu toll bari nañu lool ndax ñu ngi ci war a toll ci fukki junni وقد شارك wala lu ko ëpp ضاربا معسكره mu ne nag Abraha ay soldaaram noonu la tolloo gum ما bokk أظنه الآن te إلا yegg si nañu ba ci penku Makka كلا والله إن كان الذي بشرت به الأنبياء bi مكتوب mag ñi ragalee lool Abraha yàq li nga xam ni moo di teraangay arab yi di Kaaba gi Sayf ibn Yazan nee na leen déedéet bu fekkee li yonent yëpp ma sa wax ne Kaaba gi yàllaa ko yoral boppam te itamit dina am ku fi gane ji àdduna ëllëg سوف تعلمون lépp luy teraanga yàlla ci loxoom la koy teg ndegam loolu dëgg la day Abraha du toj Kaaba gi Abraha du am pexe ci biir شيخي ومعلمي عمران ñu ne ko waaw Sayf ibn Yazan foo jëlee xabaar boobu mu ne عن آبائه كان amoon naa benn sëriñ bu ñu naan Nuaym ibnu Imran te gisoon ngeen ko ci وعندي muy من wees العلم ببشارات النبي nee na ku القادم bari xam-xam la woon ما لا te daan na ma jàngal ci lu aju ci mbirum yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam miy ñëw مكة loo xam ni وخبرونا عن مسمى كويس. الحشود الحبشية التي طرأت
تقترب نحونا من صنعاء. looloo tax kilifa gi itam nga xam ni dañ koo abal Sayf ibn Zi Yazan te muy kilifa soldaar nee na yaa ngi am na ndax ak lu ñu mën a waxtaane rek Abraham moom daanaka dugg na ci biir réew ma jege na. تأخذهم امرأة. هي التي جمعت الحشود ودبرت لهم النفقة والسلاح. léegi ñu ngi waxtaan ci ñi nga xamee ni ñoo taxaw ci mbirum alal nga xam ngeen ni xeex fokk alal am ci taxaw yi tamit ci mën a wut ay soldaar te fay leen muy stratégie boo xam ni kilifa yi yëpp ñoo ci bokk d'accord ci ne alal ci xare la bokk ko amul alal doo dem loola nag loolu moo tax kilifa gi daal di ne bu ñu amee alal mën a jënd ay soldaar yi ñuy tudde ay mercenaires te arab yëpp jom ji nekk ci ñoom nekk ci ñoom kon dara desatul lu dul dékku Abraha ba mën a réussir. وثبنا على ظهورهم. nee na kon nag li fi des rek moo di tëral plan Abraha ci boppam am ñu ko dékku ci kanam waaye am ñu ko dékku itam ci ginnaaw. أمرت بحاجبي فيعصبان لكي ينفذ. góor gi nee na man am naa pexe. ثم إن لي إذا قوسا. te pexe bi moo di man am naa fett boo xam ni lu ñu bëgg a jottali Abraha ci ay xabaar fett boobu mën nañ ko cee takk bataaxal bi mu jot ca Abraha ndax am na doole moom fett bi du gaaw a dam bu dee luy faagaagal nit sax moo ca gaaw waxatuma laa leneen kon nag li nekk ci mbir mi du dékku Abraha rek ci wàllu soldaar waaye bépp pexe bu ñu mën a tëral rek defe naa ni ba gañe Abraha mbaa ñu dégg ko am na solo kon nag gis ngeen ni soldaar yi Abraha ngi noonu encercler Makka waaye Abraha ci boppam ak doom ak chef d'état-major am ñu encercler Makka am na lu ñu gis ndax Makka picc amatu fi waaye Abdul Muttalib nga xam ni moo di maamu yonent bi alayhi salaatu salaam moom rek nekk ci kanamu xar kilifa gaa ngi koy xamal ne ko say soldat encercler nañu Makka ñu ngoog Makka kenn nekk fi ñëpp daw de waaye Abraha ne maa ngi doog a teg sama bët ci Kaaba maa ngi doog a teg sama bët yi tamit ci Makka mu ne kon nag kii mooy néeg bi nga xam ni moom la yonent yi ndekete mës a wax ku ñëw naan néegu yàlla néegu yàlla néegu yàlla kon nag ndekete kii mooy réew mi kii mooy nas kon nag nee na kii teg ci sa loxo nangu lu am sal ndax arab yëpp ci la ñu def seen bakken arab yëpp ci la ñu ndekete nee na Makka gi moom la ñuy tudde Ummul Qura ndeyu dëkk kon nag danaa ko nangu danaa jël waa réew mi def leen ay jaam dal seen kaw nangu réew mi لعله كان فيهم ذلك الذي سوف يدعي أنه mu ne nag li ma tax a sax war a dugg Makka toj ko moo di dañu ne kii له في مكة nekk yonent bu mujj ci jamono ji ci réew mi lay jóg nag man fenloo naa ñëpp أو أقتله nag moo fi duggee tey ji في jigéen ji ko war a ëmb ma rey ko mbaa góor gi ko war a ëmb ma rey ko mbaa réew mi ma mokkal ko ba yonent boobu du feeñ ci jamono adaaram bi daal dina ko ni ñu ne xaw ma ñan la ñuy xeexalati léegi ndax waa Makk yëpp daw nañu génn réew اذكروا ذلك ba mu des benn nit Abraha xool nit kooku mu ne dumm ci diggi Kaaba muy Abdul Muttalib Abraha ne kanam ji xàmmee naa ko mu ngi fàttaliku keroog ba mu ko gisee ca tànt ba mu ne ko loo fi wut si mu ne ko samay gëléem loolu la Abraha di fàttaliku ne kanam gëléem a gis fa xam naa ko ndax kii mos na ñëw gis nee na kon nag kooku moo doon kanam gi ma gisoon te keroog bu mu ñëwee aarul néeg bi défendrul néeg bi waaye gëléemam la doon laaj loolu moo tax mu ne kon nag fàttaliku naa ko ñay yaam ngoog wallaahi wayjani yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuq nuulan qasida alxarami wa sida Hajj Malik radiallahu anhu wax nee na Abraha alku na
keroog ba mu wommatee ay ñay ak nit jubali néegu yàlla bi nag soldaar yaa ngoog